asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo ne nga ni si démb jot nañu am ay taw ca Kédougou rawatina boori Kosanto ak daanaka boori Saraya foofee daanaka juróomi milimètre lañ jot am ci guddik démb gile mbokk yi taw yooyu dana fi desandi ci boori Kédougou ba léegi ci biir gox-goxaat Kédougou ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba bu loolu weesoo ci diggu bëccëg gi ëllëg mbokk yi ci àllarba bi dana tàng lool tàngaay bi dana tar ci diggante diggu réew mi jëm ba boori penku tàngaay boobee nag dana ànd ak poussière ci rawatina boori penku réew mi mbokk yi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le animation satellite bi dañu wan ay niir yoo xam ne dana doxantu ci yenn goxu réew mi waaye asamaan su leer moo fi gën a fës fudul nag boori Kédougou ba léegi foofee niir yi dana jógee boori Guinée wala yan jëm ca goxu xaatu Kédougou yi mbokk yi ci guddi tey gi la jëm nag ba lëg ci suba ay niir yu andi taw ca gox-goxaat yi Kédougou waaye ci li des ci dëkk bi yëpp asamaan su dalee doon dana am tuuti niir yu sew yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci yenn gox réew mi mbokk yi ngelaw li dana wéy di jógee ci boori géej dugg nag ca boori sow dëkk bi ba tax na température yi foofu dana dal bu baax 20 degré jëm 20 degré ak ñett la ñuy séntu diggante Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit Mbuur jëm ba boori Ziguinchor buñ demee ba boori penku foofee température dana tàmbalee yéeg 20 degré jàpp 20 degré ak ñeent la ñuy séntu diggante Matam Bakel ak Tambacounda 20 degré ak juróom benn ca diggante Podor Kaffrine Kaolack Kolda ak boori Sédhiou muy ñaari pàcc jëm boori sow foofee température yi dana dal dana féex waaye tàngaay la ñuy nemeeku nag ca boori penku réew mi mbokk yi ci diggu bëccëg gi ëllëg ci àllarba asamaan su lu dallee doon daanaka jant bi dana fës bu baax ci réew mi ngelaw li nag dana jógee boori bëj-gànnaar ak penku diggante Mauritanie ak Mali dugg si ci biir dëkk bi ba tax na température yi dana kawe lool tàngaay bi dana tar ngelaw loolee nag moo fi indaale poussière boo xam ne dana desandi ci penku réew mi température yi dana dalee ci 20 degré ak ñett ba 20 degré ak juróom ci lu raw ci boori Matam Bakel Tambacounda Kaffrine boori Linguère waaye tamit ca Kolda foofee la tàngaay bi di gën a fësee te dana ànd ak poussière bu ñu jëmee ca boori sow ba Saloum ak sow Ziguinchor ak Sédhiou jàpp boori Kaolack ak yenn gox ci diggu réew mi température yi dana weesu ñeent fukki degré jàpp 20 degré ak ñaar ci tënk rek tàngaay la bu ànd ak poussière ci biir réew mi rawatina ci diggu réew mi jëm ba boori bëj Saloum ak boori penku bu nee ba boori sow foofee température yi dana wéy di dal 20 degré juróom ñaar la ñuy séntu ca boori Ndakaaru ci diggu bëccëg gi 20 degré ñaar ba ñeent diggante Ndar jàpp boori Thiès 20 degré juróom ñaar ca boori Mbuur mbokk yi ci tënk rek comme niñ ko waxee ci tàmbali gi asamaan si dana dal ci gox yu bëri ci réew mi fudul nag boori Kédougou ci biir Kédougou ca gox-goxaat yi foofee ñu ngi fay séntu ay taw yu néew lay doon nag ci diggante guddi gi jàpp ba set bi diggu bëccëg àllarba bi nag li ci gën a fës muy tàngaay gu tar gu ànd ak poussière ci diggu réew mi jëm ba boori penku température yi nag dana weesu 20 degré dana àgg ba 20 degré juróom ci yenn goxu penku réew mi mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo mën ngeen wéy nag di ñu topp ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook ci X Instagram YouTube waaye tamit ci www.anacim.sn jërë ngeen jëf